Papa nominala. Papa nominala. Mais rire. Rire mo la de. Biran mo ma wara indi batay indi ko. Ñew ko bele. Ñew ko mo biran mo ne ma xaar. Togal di xaar biran. Ah ko mo ñew sama bop. Kon dina ñew ak sama bop. Papa nominala. Kon dina ñew sama. Ha ha ha.